Wade ñëw bi Ablaye Wade jëlee pouvoir, la posture de Jamra n'a pas varié dans la préservation de nos bonnes valeurs. dañu yëg ne am na benn ministre Ablaye Wade bu yelleeku dem Genève parce que Nations Unies ginnaaw bi Sarkozy mandaté suñu compatriote ou ex-compatriote Ramayad, qui était ministre en charge des droits humains, pour ñu collecter une pétition ba defee naa sax collecté nañu 66 sur les 192 États pour que bu ñu amee un quorum ñu jox ko Ban Ki-moon, qui était à l'époque secrétaire général de l'ONU, pour que signataires yi demandaient une dépénalisation universelle de l'homosexualité. C'est-à-dire bu xasee ba nekk une loi universelle dëkk bu fi jox naan yaa ngi koy condamné wala da nga criminaliser, ONU traduire la comme crime de guerre, crime contre l'humanité. mu am benn ministre Abdoulaye yellee ko dem bokk ca. ñun Jamra ba ñu ko yëgee ñu jokkoog sek ñu ci war a jokkoog fekk jamono booba Imam Mbaye Niang ñu ngi koy sargal ak Oustaz Aliou Sall ñu ngi doon préparer une marche pour dénoncer la libération scandaleuse des 9 homosexuels yi doon takk sëy ci diggu mbaaw ma daa di wax Imam Mbaye Niang ma ne ko au lieu ñu def ñaari manifestation nañ ko boole mu nekk benn parce que da ngeen di dénoncer góor jigéen ñu doon takk sëy mbaaw ñun ñu ngi dénoncer ministre Ablaye Wade ba dem pour di signer convention de Genève sur la dépénalisation universelle. ñu daal di ko d'accord def ko benn manifestation Imam Mbaye Niang moo demoon préfecture di jëlti ji autorisation préfectorale préfet bañ ne duñ jox autorisation ñu ne ko autorisation ou pas quand l'islam est agressé moo ñu gënal kaay añ kaay reer kaay ndekki ñu daal dem grande mosquée waaye dañu sëlmal ba noppi ñu génn tàllal suñu banderole rek police egsi dóori ay lacrymogène sotti ñu ndox ba seen consoeur bi benn baas yabaloon foofu esclave ñu di ko wax Ramatulaay grenade lacrymogène bi à 0 mètre de ses pieds la éclaté Ibadou la mu noyyi ko xëm Oustaz Aliou Sall moo ko capté pour ndong li bañ a dal ci goudron waaye terewul ñu dem ba booru Papa Gueye Fall ma jël micro bi ma ne Ablaye Wade président la bi yow la ñuy interpellé parce que am na ñuy wax naan waa xanaa régime Diomaye ngeen ñeme régime yi di passé daawu leen wax moo tax may def ce petit rappel mais tout ça va faire l'objet d'un ouvrage qui est en préparation ma ne leen Ablaye Wade est-ce que oui ou non da nga yàpp ay ministre pour ñu dem signer la convention de Genève portant dépénalisation de l'homosexualité. Police fekkaat ñu fa dóoraat ay lacrymogène waaye fekk na médias yi jàllale nañ interrogation Ablaye Wade dégg ko mu metti ko mu daal di yónni ñaari ministre rahmatullahi alayhi Mouhamadou Bamba Ndiaye qui était le ministre chargé des affaires religieuses daal di yónni ministre bi ñuy wax Koumba Gaye qui était ministre chargé des droits humains mu ne dem leen ngeen weddi li Jamra wax man yónni wu ma fa kenn ñooñu def une conférence de presse commune ne Ablaye Wade nee na yónneewu te convention bi bëgg ñu daganal nguur diwee génn au plan universel du ko signé nguur Ablaye Wade la kon taxawaay bii ñu am tey ba lu ne nga dégg ko ci réseau yi waaw dañu bëgg a yàqal Diomaye day leen informé wu te bàyyi parparloo bu ñaaw gi ngeen nekke Ablaye Wade bi ñuy laata tàggoog moom bari na lu ñu xeex ba te am ko ci régime am victoire bi gën a mag mooy narcotrafiquants yi dañu nappoon Sénégal pour prendre le cas de l'héroïne muy drogue de luxe bi fi gën a cher waxuma héroïne frelaté bi nga xam ne dañ koy mélanger ak pëndoxu meew di ko jaay ci suufu pomu Colobane wala sa tefesu Yaraax héroïne pure laa wax bii jógee ci triangle d'or Birmanie Thaïlande Laos gramme bi 80 000 francs léegi comme que trafiquants yi ñu ngi convoyer seen marchandise à partir de l'Amérique du Sud te Amérique du Sud ak continent ouest africain océan Atlantique rek moo fi dox yàlla nattoo Sénégal comme di ko Senghor di waxee poétiquement Sénégal occupait la pointe occidentale la plus avancée dans l'océan kon narcotrafiquants yi bu ñu jógee Amérique du Sud Sénégal la ñuy njëkk jot waaye terewul
avant de prendre des risques dañuy xool code pénal yi. Je prends que le cas de 3 pays pour ne pas xëcc wax ji ndax ajjuma la ilimaan yi dañu war a jiite ji. Comme que waa ji dafa bëgg a importer 10 kilos d'héroïne gramme bi di 80 000 10 kilos yi di 800 millions pour évaluer le risque masalan mu jël code pénalu Gambie surtout ba fa Yaya Jammeh nekk daal ne yee Gambien ay dof lañ fii on risque 20 ans nañ xool code pénalu Nigéria daal di xool daal ne yee ñoo gën a kannasu Gambien yi parce que fii en fonction quantité bi ñu la jàpp ça peut aller jusqu'à la peine de mort ñu ne nañ xool code pénal du Sénégal daal ne fii 6 mois la te boo amee avocat bu xarañ comme mon ami maître El Hadj Diouf El Hadj jubluwuma ci dara nag sa xarañte rek moo tax may wax alors je peux m'en tirer avec 3 mois kon nag 800 millions jar na tëdd 3 mois Rebeuss moo taxoon ñu ne Ablaye Wade ci audience bi mu ñu accordé loon maag Abdou Latif ñu ne ko lii moo tax le Sénégal pendant 20 ans était devenu la poubelle du trafic sous-régional de drogue. Ablaye ne lan ngeen bëgg ñu ne dañu bëgg ñu augmenter les sanctions pénales waxuñu ne dana régler lépp ñu ne ko woowal Abdou Diouf bañ ko waxee mu tombé avec la conférence de Vienne du 17 juin 1987 qui parlait de ce sujet-là daf ñu boole avec son ministre de la santé Marie Sarr Mbodj ba ñu jógee ca conférence ba ñu indi jox conclusion yi Abdou Diouf les Nations Unies jamono yooyu Xavier Pérez de Cuéllar moo doon le secrétaire général ont approuvé la proposition de Jamra portant uniformisation des législations. Alors Nations Unies daal di ko formuler à sa manière ñu ne Ablaye Wade jox nañ ko Abdou Diouf Nations Unies dafa ne yéen pays africains yi ak ni ngeen néewee doole ci wàllu kaaraange il faut pas avoir la prétention que mën ngeen faire face individuellement au puissant réseau de trafiquants de drogue. Xavier Pérez de Cuéllar moo wax loolu secrétaire général des Nations Unies séminaire yi ne ko waaw lu fi sës mu ne li fi sës boo leen delloo dans vos pays respectifs na ngeen convaincre seeni gouvernement pour que yéen pays africains yu bokk frontière bokk les mêmes espaces économiques ngeen harmoniser seen législation. Effectivement bu Gambie di fëgg 20 ans Nigéria di dóor peine de mort Sénégal nekk ci digg bi di dóor ay 6 mois mais c'est le maillon faible foofu la narcotrafic. Bref Ablaye Wade nañu daal parce que njaacaar la te dafa bëgg a cax mu daal di indi benn projet ko ci Barma ñu ngi lay nuyu bu baax maam Ablaye Wade te yàlla na yàlla ñor di say fan mu indi projet ko ci Barma ne ko mais Latif Kocc nee na nettali ci làmmiñu borom la daqe da ngeen di demander une augmentation des sanctions pénales ça ne peut pas se faire sur la base d'un décret présidentiel assemblée moo koy voté kon man je propose yéen Jamra ngeen dem plaider ko seen bopp assemblée nationale Ablaye moo wax loolu mais yàlla dogal xam ngeen ko statutairement Jamra amul droit def politique parce que ONG lañ. Il a fallu sur les flancs de Jamra ñu créer benn branche politique qui s'appelle le RDS Rassemblement démocratique sénégalais ndaw si ma tudd léegi di soxna Bintu moom mooy aussi présidente du mouvement national des femmes du RDS ba ñu créé loolu Abdou Latif ci fas woowu la yéeg ñu daal di ànd ak Ablaye Wade def alliance avec la coalition Soppi battre campagne dugg assemblée gars yi di ñuy ñaawal benn député rek qu'est-ce que ñun ñoo xam li ñu def liggéeyu communiste di def travail de couloir gis député yi di leen convaincre am na député yi ñuy seeti ba seen kër ñu dem ba am 80 députés qui étaient favorables pour la criminalisation le jour du vote le 30 novembre 2007 opposition majorité confondue def bloc autour de Jamra ñu daal di voter la loi 2007-31 du 30 novembre 2007 qui criminalise désormais le délit de trafic de drogue. D'ailleurs abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.